asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñetti fan ci weeru ndey koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaaw bi rafetul gaaw bu nekk nag des cee tere ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sama boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay jéggalekat bi tey yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na budul woon ak bañ a sonal sama xeet kon ma digal leen ñuy socc njëkk julli gu nekk. xadiis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lawla an asuqa ala ummati aw ala annaas la amartuhum bi siwaaki ma kulli salaa rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar, di so juróom-ñaari waxtu bu tegal juróom benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.